ay xel day waxtaan ak ñun ci pësteefam ak taxawaayam lu bëree bëri doon na koo xam ne fu mu fekk sëriñ bi buñ ko waxee ne ko agsi na dana daal di agsi ca moom ndax xam na ne day wax ne sëñ Bay pësteefa koy yëkkati saa su jógee ñëw rek pësteefa ko indi moo ko yëkkati jëwriñ ji fi newoon nag ngërëmul yàlla li nin ko waxee suñu boroom dogal na fañ ko denc mooy ñaareel bi kan fa denc ndax sëñ oustaz sëñ Abdou Faye lañ fa njëkk a denc mu ko doon taxawaay bu rafet bi mu fi jógee yàlla dogal ñu def ko fa moo doon ñaareel muy kër gu yaatu it loolu rek tawfeex la ndam la lu rëy te histoire dana ko laaj ci kanam tuuti ndax léeg-léeg nga dégg ñuy laaj ku njëkk a denc jumaay Tuuba kon yokkub Daaru Salaam mën naa ne mooy ñaareel bi ñuy ñaan it suñ borom guddal sa fan lool te wéral la yow itam ndax taxaw bi rafet na lool wax dëgg yàlla kon xam naa dañ lay bàyyi man nag li ma marqué woon mooy 2003 sëñ bi yàgg na fee ñëw waaye keroog bi muy ñëw daa fàggu mbubbam fàggu kaalaam fàggu ay dàllam waajal ko def ci indaale waaye ñun booba xamuñu la tax mu def loolu bi mu agsee nag ba génne ko fii keroog mën naa ne ñun ñi ànd ak sëriñ bi yëpp jàngaate nan lu bari ci ñun li tax ñuy génn ànd ak sëriñ bi daf ñuy yokkaat pësteef ndax biñ ñëwee keroog ba mu seexal Seex Jibril ba mu mbooloo mi ñëpp nekk ci moom ànd ak moom jëlewaat nañ ci pësteef boo xam ne ñun ak dollee ko waat la ci ñun ginnaaw bi nag nga yor yan boobu téye ko yow it bi mu fi jógeet mu jëlaat loola jox la ko xam naa yow moom dañ lay bàyyi kàddu gi duñ la laaj waaw bu ko defee nga xool nag noo ci mën a duggee rek nga dugal ñu foofu bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun yaa rabbi zidnii ilman naafi'an yaa rabbi zidnii ilman naafi'an allahumma ishrah sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii sadid lisaanii nawir janaanii safi amaanii wasil baraa'i assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu foofu waay mon di nekk ci biir Sénégal ak biti Sénégal waaye mboolem àdduna bi ñëpp noo ngi leen di nuyu nuyoo boobu nag dañuy jël lépp teg ko ci loxol sunu kilifa gu tedd di sëriñ Muntaqa Bachiru nekkal fi maam Cheikh Ahmadul Qadim waaye nekkal fi mboolem ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nekk fi itam ni ko maamam ju baax ja waxe woon ca xasida ga mu defe woon yaa rahmaanu yaa rahimu la mu ne irham jamii al wara yaa haadiyan rada kon sëriñ Muntaqa loolu la fi nekkee sëriñ Mouhamadou Dieng wax na ko léegi ne ñëpp la fi nekkal kon noo ngi jël nuyoo boobu itam tegg ko ci loxoom mu jàllaleel na ko ci mboolem cheikh yeeg bokk yeeg lislaam bi yëpp ak mboolem tariqa yi yëpp rek ak képp koo xam ne yaa ngi jog teg sa tànk ci ngir fas yéene dundal lislaam fas yéene koo sàmm nuyoo boobu yëpp noo ngi koy jàllale ci ñëpp di ko jàllale Serigne Mountakha Bachir di siyaar yi itam nag sunu kilifa yu tedd yi di Serigne Mbaye si wax dal di yóbbaale ñëpp ndax Serigne bi daf koy faral di waxe noonu cérémonie Touba bu jotee daanaka da ngay gis ne bu ko tuddee day yóbbaale ñëpp loolee itam day mel ni sunu jetaay bi day mel ni ñoom kilifa yooyu teew nañu fi ndax kii nga xam ne moo doon wax léegi yoroon kàddu gi di Serigne Mouhamadou Dieng moom Serigne Mansour si maanaam Serigne Mbaye si Mansour mooy sëriñam doon wasilaam ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy wax nag ne kullu xisbin bimaa ladayhim farihun loolaa ca nekk te Serigne Touba day wax ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi wax sax laa ilaha illallah ndax moom jéggi na tarixa yi ndax tarixa yi moom xam na ne ñoom ñëpp benn lañ waaye dafa wax ne waxuma la tarixa de waaye kuy yëkkati rek baatu laa ilaha illallah rek na ngeen ko mbokkoo te xam ne seen mbokk la te yaakaar naa ne kàddu yi fi Serigne Mouhamadou yëkkati ku xamul sax doo xam sax maanaam fan la feete kon Serigne Sidi Mokhtar Serigne Touba Serigne Mountakha ñoom ñëpp lii mooy seen bokk-bokk te yaakaar naa ne doxe na ko te yaakaar naa gëstu na ci itam te yaatal na ci
kon loolu rek mooy li am solo kon mboolem képp koo xam ne da ngay tuddoo lislaam noo ngi barkeelu ci kaddu yi nga xam ne Serigne Sidi Mokhtar def ko doon wax waaye Serigne Mountakha yeesal ko ba pare dox ci lool muy benn la ñëpp ndax yaakaar naa ku ñëw ci Masaalikul Jinaan bi mu koy ubbi gis ngeen na mu ko defee woon yaakaar naa moom la cerale woon cer bi ne ko bismillah yaay wax ak gan ñi kon yaakaar naa ne loola ab junj la ci nun ñëpp ngir ñu mën a àndante ci waxtasimoo bi abdillahi jamian wala tafaraqoo kon yal na nu saabarum yàlla boole dimbali bu loolu weesoo nag nuy sant bu baax sunu jàmbaar ju tedd ji léeg-léeg dañuy wax ne soldaarub Daaru Salaam waaye li ci sëñ Ganna yi wax rek loolu laa ciy wax moom soldaarub jullit yëpp la waaw muy Serigne Cheikh Anta Mbacke ibnu Serigne Mouhamad Roqe Mbacke ndax fu mu nekk ñëpp la fa nekkal te naa ci kilifa yu bëree bëri yoo xam ne bu nu waxtaanee ba ñu àgg ci laaj ma bu ma leen tuddee Serigne Cheikh Anta Mbacke maanaam dañuy waxaat pos-posam moom xam ne it nee nañu ma day kooku day nun ñëpp day la doolee yeesalaat sunu taalibe kon loola yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin koo xam ne nag ca say maam la ñu jëloon kàddu ga jox la ko nga di ko weyal ba ci say baay ñi di ko weyal te kenn ku la ko ci jox bëggatu cee feeñ man mii di wax ak yéen li may xeebu jóge naa fi ci Touba Refane yóbbu ay xari tabaski ci sëriñ bi ba ma yeggee Serigne Cheikh Anta man la joxaat xar ya mu yóbbu ci maam Mor Fati Gaawaan te moom mooy at ma mu njëkk a tooge moom Serigne Mor Fati Gaawaan doon xalifa maam Cheikh Anta Mbacke keroog man mii la Serigne Cheikh Anta joxaat ñaari xar yoo xam ne def ma ne demal yóbbu ko. loolee ma ne ko Mbacke day lii am na solo mu bëgg a yëkkati ne ndax gasoil ma ne ko Mbacke li nga ma defal dafa ëpp lépp dafa ëpp lépp mu ne ma nii ma ko war a yóbboo. Maxtaar Mbàkke mi war ko ne yóbbee noonu nga ko war a yóbboo kon loola doon tawfiix waaye yaakaar naa ne li nu ci nam ci wax jooju mooy lanu ci sëñ Mor Fati waxoon rek loola rek mooy lanu ci yitteel Serigne Cheikh Anta loola mooy lan bi nu yegsee bu fekk ko gaawaan ndax waxoon na ma ne boo yeggee na nga gisee sëñ As su ko defee bu ngeen gisee rek moom incha allah dana la mën a jàllale ci moom waaye danoo yegg si fekk ko moom mu toog ci buntu kër bi moo kenn rek moom Serigne Mor Fati bi nu yegsee ba nuyoog moom mu ne ana fu ngeen bàyyi ko nu ne ko Daaru Salaam mu ne ana Cheikh Anta ma ne ko mu nga fa mu ne ma moom Modou Roqe laa wax de ma ne ko waaw moo nu yebbal sax mu ne lu mu leen yebbal ma ne ko day xari tabaski yi di lal ma jox mu ne loolu yàgg na koo def ba ma nekk gud xalifa maam Cheikh Anta lal ma ko daan defal bi mu nu àndee mu daldi wóolu Serigne As doomam ne ko kaay nga ànd ak ñi yóbbul ma xar yi ci beneen dekk bu dend ak dekk boobu ci gaawaan damay fàtte turu dekk ba xamal ko ne ko am ku ma ko wax ne ko boo demee nee ko nal ma ko teel te bu mu ko booleeg yenn xar nag nal ma ko teel te bu mu ko booleeg yenn xar bi nu demee booy dem ma ne sëñ As ndax nu delluwaat ci sëñ Mor Fati mu defal nu ñaan ñu walbati ko ànd ak moom bi nu koy jiwat la ne dem leen ba dellu si bu ngeen ñëwee laa leen di ñaanal te yëgeegunu ca moom nu yóbbu xar yi ba dellu si mu defal nu ñaan comme diggante séréer ak tukulóor mu dal di wax sëñ As keroog maanaam kenn xamul maanaam aalu Serigne Mamour keroog dafa dal di ne sëñ As mu ne ko mu ne sunu bokki séréer yi de xanaa moom cere la ñuy bokk moom lañu fanaan nu defal leen cere ma ne ko Mbàkke li nga nu ñaanal rek doy na sek ëpp na ay xiiwal yi cere mu ree lool dal di ne bu ngeen demee ca sëñ Cheikh Anta na ngeen ko wax ne ko sant naa ko gërëm naa ko te du ma am taaw bu mel ni moom di son lu mu wax maa ko wax lu mu def maa ko wax lu mu xalaatit maa ko xalaat dal di wax ne nag bu ngeen demee ne ko sant naa ko gërëm naa ko kon loolee rek moo nu itteeloon ci wax ji li nu ko yaatal lépp fii rek lañ ci bëggoon a jëm si ngir xam ne kan mooy Serigne Cheikh Anta Mbacke ibnu Serigne Mouhamad Roqe Mbacke te yaakaar naa ne toog nañu Serigne Amidoune Mbacke ca mbéyum armeel ya ba Serigne Amidoune toogee moom it ca njëlbeen nga mu njëkk a toog ba ñuy béy armeel ya suñu borom dimbalee nañu fekkewaat nañu loolee keroog Serigne Amidoune nii baat yi wax nga xam ne Serigne Mamor loolu la wax keroog baat yooyu la yëkkatiwaat ci Serigne Cheikh Anta Mbacke xamal leen ne na ngeen xam ne Serigne Cheikh Anta mii lépp lu mu wax maa leen ko wax lépp lu mu jëf itam loola moom laay jëfe kon loolu na ngeen ko xam yéen ñëpp kon loolu yaakaar naa ba mu koy wax noo ngi ci armée li Daaru Salaam ñu di ko setal kon loolu itam doon ay seere ci moom nu dellu siwaat ci Serigne Cheikh Anta ba tey yaakaar naa ne Serigne Mourtala yal na saa borom dolli ko ak leer yëkkati na doom di soxna Sofi jox ko Serigne Cheikh Anta yaakaar naa ne ba mu ngann gu jekk ga
Serigne Jibrilu Sung ci Serigne Ndiaga Sylla yal na ko fi saa borom doole yàggal imaamu Daaru Salaam moom la àndanteel Serigne Ndiaga Sylla nii Fallou Galas di taxawe noonu la taxawe woon ci diggante Serigne Modou Rokhaya ak Serigne Jibrilu Sung ak ñu bari ci ay taalibeem dafa dal di ñëw àndanteeg Serigne Jibrilu Sung ci mboolem nan la ñu war a teeroo Serigne Modou Rokhaya nan la ñu ko war a dalale nan la ñu ko war a berndeele ba lépp jàgg mu soog a delluwaat nag ànd ak Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbacké jëm si fii kon loolu ci xeeti ndimbal yi la bokk ci li Serigne bii wax nag ne Serigne Jibrilu Sung nangu gu mu nangoo toppe loola moo ko mayoon lii ndax toppe googa moo waraloon mu jëflanteeg Serigne Ndiaga Sylla ba ne ko yow mi nga xam ne yaa feeteeg sëñ bi yow laa bëgg nga teralal ma nan laa war a doxalee ak sëñ bi kon loolu day mel ni taalibe bu ne war na ci bàyyi xel ndax dañuy wax ne jëf jooy jëf baax na lool nga xam lan mooy jëf ji boo demee ci laxdari yi sax da lay wax loolu kon moom lépp lu mu doon def lu ne dana ca gëstu ba xam fan la cay teg tànkam soog a jëf moom Serigne Jibrilu Sung ngir nag xëy na waxtu yi di bañ mu gudd lool bi nga xamee ne loolee am na Serigne Mouhamadou Rokhaya def ko caa sant lool waaye poste bi Serigne Mouhamadou waxoon ci Serigne Jibrilu Sung dañ ko ciy duggalaale ci biir keroog ngan googu Serigne Jibrilu Sung def ci ànd ak mboole mi ay rakkam Serigne Badu Sung mii ko fi nekkal tey ak Baye Saliou Sung Baye Jibrilu Baye Daam Baye Góor ak seeni doom nun ñii doom ñi ñëpp rek noo ngi koy ñaanal bu baax yéen bii moom itam saa borom yàlla dëgëral ko bu baax a baax ba mu gën a mën a uuf njaboot gi ñëpp ci barke Cheikhul Khadim waaye ñoom ñëpp la ànd doon ak sama turandoo yal na ko yàlla yërëm muy Baye Mbay doon Sung di rakkam moom itam ñoom ñëpp la dajale woon àndanteeg ñoom ak waa dëkk bi kenn ku ci ne la nga am lépp nga jël ko def ko ci biir ngaan googale waaye Serigne Jibrilu Sung comme jamono yooye la génnoon a amoon solo ci ngan booba ay cere moo ca ëppoon solo yoo xam ne day ànd ak ndawal gu doy keroog mboolem dund gi Serigne Jibrilu Sung amoon ci dugub def ko jël séddale ko ci dekk bi lépp ñu soq ko mooñ ko def ko sunguf baraay ko def ko ay cere lépp ñu indi ko bàyyiwul dara keroog ci waañam njëlal suba sax bàyyiwu ko ci bi nga xamee ne ngan gi jàll na ci ngoon si ku ñuy wax Baye Goro Diouf di doon doomi nijaayam yaroo fii ci kër gi Serigne Abdoulahi Sung mi waajuru Serigne Jibrilu Sung moo leen bokk yar kooka xam ci Serigne Jibrilu Sung lu baree bari moo gis liggéey bi mu def moo ko jaari ginnaaw dem xool ci waañ yi nga xam ne muy dencukaay bi muy denc dundam ba mu demee fekk ne bari koy dugub ya fa nekkoon yëpp wiit na leen dara desu fa mu dellusi ci moom ne ko waaw kon loola yaakaar naa ne nangul gu mu nanguloon ay waajuram loolaa ko may loolu mu am ndax sa màggu sa waajur bu demee ba àndanteeg yow jubóog yow ba jël doomi boppam jox la ko ngir nga maye ko yaakaar naa ak juboo dëgg la waaye noonu la àndante woon nag ak mboolem ay waajuram yëpp waaye ak i rakkam yi nga xam ne suñu borom dafa def moo nekkoon ci seen kanam ñoom ñëpp ñu déggal ko kenn mosu cee am baat ñëpp moom la ñuy déggal waaye nag def leen wax ne sooyu leen ndax mosuma leen tanal dara ba loola ngeen rëccu ko lu ma leen tanal rek njëriñ ña nga ci biir ku ne jëriñ na ci kon loolu kooku mooy Serigne Jibrilu Sung wàccoo na ak i waajuram wàccoo na ak ay rakkam waaye nun ñi dig njabootam de wàccoo na ak nun ndax lu mu war a def ci nun def na ko ci nun fu mu nu war a taxaw it taxaw nanu kon loolee noo ngi ko ci sant yàlla bu baax a baax di ci sant suñu borom di ko ci sant di sant Cheikh Ahmadul Khadim waaye mboolem dëkk bii di Touba Refane ak mboolem li ko wer ñëpp day benn kaddu gi rek la ñuy wax ci Serigne Jibrilu Sung yaakaar naa ne kon bés ba nga xam ne xaritam ba di ab jërbaatam di soppeem di al oustaz Abdoulahi Faye waxoon ci moom wax joojee nga xam ne daf ma daan wax ne ma moom oustaz su ma ko mosee nooy siyaare ko daf ma naan sama nijaay day len donga ma metti ci moom mooy njëgeñ sori la boo dawee da nga koy paase te boo doxut fu la doo yeggi ci moom daal di ne nebbu gu métti gi mu nebbu bu ñu bari xamuñu ko rek loolu moo metti moo taxoon bés mu feeñal ci moom dara boo xam le ne day Serigne Jibrilu Sung de képp ku ko siyaare ji ku ne sa yaram araam na sawar ba mu koy wax it dafa wax ne lii may wax li ma bokk ak moom taxul ma di ko wax waxuma ko ci lamtu lu ma leer nañ la te dama koo gëstu ba xam ko def ma daan waxit ne nii ma bokkeek moom su fekkoon bokkewu ma ni ak moom dëkkul ci dëkk bi te ma xame ko nii ma ko xamee dëkk bu mu dekk danaa fexe dem fa mu maslaak ñoom ba am fa ker ba dend ak moom ba mu xam ma rek li oustaz Abdoulahi Faye daana ko wax ci Serigne Jibrilu Sung waaye Serigne Jibrilu Sung day seere ci moom lu bari
ba bi mu wàccee keroog bi ñu ko koy wax may xalaat nan laa ko koy waxee ndax ni mu ko soppe te jàpp mag doon mag lool ma xam ni ñu mel ñoom ñaar naka laa koy waxee ne ko oustaz wàcc na te ci zahir oustaz kenn daanaka déggul tawatam mu doon jafe-jafe lool waaye bi ma fexee ba yëggal ko la mu ma ca tontu mooy oustaz ba mu ma tàggoog léegi